بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه luy contre yàlla mi ngi ci ñooñu dañu daal di déclarer yàlla guerre ni ko noo fi nekk bu yàgg ba tey nangam nangam kii nga bëggu génne teg ko ci sunu kaw nangam nangam soow fii xare ba takk te loolu la ci jubluwoon ndax bu xare bi tàkkul du mën a défendre xereñam ci nit noonu la mel xereñam rek moo compté pour moom leneen compté wul pour moom waaw bu namm dikkee coobale dikk ñu bàyyil ko xel xereñam ñu bàyyil ko xel xereñam ñu bàyyil ko xel xereñam te am na ñu mere Iblis ndax ni mu opposé sunu borom ci nit te ñoog Iblis benn lañu dañ ko yëgul parce que Doudou Ndoye bi am tool fii toolu mboq yàlla jagal tool bi ba mu rafet tax ki dend ak moom commencé di ko faye bakkan ak di ko nuyu ñàkk fayda ngir toolu mboq bi kooku opposé na xereñu yàlla moom Iblis benn lañu mais du ko yëg boobu moo bon du ko yëg dafay defe ni ci faydaam la nekk daf naa Doudou Ndoye sama cousin la lu tax mu di fi am lii te duma ko am te li mu waroon a def mooy nangu xereñu yàlla ci Doudou Ndoye bu xëyee ñaanal ko yàlla pour yàlla aaral ko loolu muy liggéey aaral ko njabootam loolu la waroon def ba tax na bu jamono ñépp gëlëmee dañu war dellu ci borom bi kenn la fi am muy yonent bi ci biir loolu wax naa ni nit juróom-ñaari secteur yëpp délégué nañ ko seen pouvoir secteur bu njëkk bi jox na ko ruux accès ak administration ñu wax ko lan la fi war a def te mooy dafa war a veiller sur ce qu'on appelle al akhlaq al karima bu'istu li utammima makarim al akhlaq mais fitra dañ ko sant pour mu bàyyee xelam ci xaraïs yi parce que xarisa mooy jikko bu ñoragul bokkul ak xuluq du benn moo tax sunu borom bokk na ci xereñam mu bàyyi axlaaq yi fa ñu toog jàpp seen njàmbur mais xaraïs yi du ñu toog waxtu wu nekk ñu ngi yow bu ñu leen doon firi tey ci pirimu
d'accord ak xaqiqa dañuy wax ni tendance lañu. xam nga yàlla wax na yonent bi ni ko jikko yii tax yéen yonent yi ma yónni leen, jikko caaxaan yii janoog ñoom danaa fexe ba may leen doole ñu éliminer jikko yi nga xam ni mooy jóge ci yonent yi. lu tax xereñam rek du leneen, parce que rëbb ca coow la te moom loolu rek la bëgg. waaw loolu rek la bëgg. su ko defee ni ki ko Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu waxe ci miim yi, nee na jikko yooyu daañu xeex lu ñu mën pour tendance yi bañ leen éliminer, mais dinañu dem nag ba tekki seen ngemb, dinañu dem ba tekki seen ngemb. ñaar rekk ci mujj taxaw di góorgóorlu takk seen kaale ci seen ndigg te dinañ leen éliminer, muy alquran ak l'islam dinañ leen éliminer ñoom ñaar. parce que ni ñu leen di éliminer mooy Maodo wax na ko ci mimie te ci yonent bi la ko jëlee, te yonent bi sax wax na ni lu ko metti la muy tëdd ci bàmmeelam yëg ni am na ku ko yaakaar ci gox yi ci àdduna benn di jàng alquran te mu wóor ko ni alquran amul fu mu bëtt ba dugg ca xolam. lu ko metti la, mais parce que dafay fekk tendance yi am doole bu nga xam ni ñoom rekk ñooy intéressé nit ñi, mais axlaq yi dootuñu intéressé. loolu tax ñuy dem benn par benn tendance yi di jur rekk nag nekk ay gobelins yu nga xam ni kenn du xam noo leen di def. bu ko defee ñu ni système économique, système financier, système religieux, système lu ne système bu nekk jutu tendance yi amee leen la di leen foye di foye waale nit, kenn ku ne defe ni yaa ëpp xel sa morom. su ko defee li nga xam ni mooy wàllu ruux te wax nañ ko mu toppatoo jikko yonent yi, li nga xam ni mooy fitra te wax nañ ko mu bàyyi xel tendance ak li nga xam ni mooy waay te wax nañ ko na bàyyi xel engagement yi. mu ni mënuma ci bàyyi xel te awma système bu ma sës ñu jox ko zakira muy système am. moo tax bépp wax yi bu amul zakira naka lay demee mënul nekk. waaw su ko defee aqli ñëw ñu ni ko na nga veiller sur les formes, parce que fond bu amul forme bu dëppook moom yàqu-yàqu bu muy indi kenn du xam na mu doon. mu ni d'accord na ci, waaye moom itam nañ ko utal système bu mu sës ñu jox ko mantiq. aql mooy intellect, mantiq mooy logique. ñoom ñaar suñu àndee daañu mën a veiller sur les formes, parce que forme bu amul forme kenn mënu ko dégg, forme bu dëppook moom kenn mënu ko dégg.
su ko defee mu des amal ñu ni ko moom na veiller sur les résultats parce que jëf bu joxewul résultat jaratu ko nit ñi nag xàmme wu ñu yitte ak yëngu yëngu mooy nit ki nga xam ni foo wàññeeku gis ko mais li muy dox yépp du la mën a woon résultat bi mais yitte borom mën nga ko bañ gis sax te mu wóor la ni am na lu taxaw te moom la waaw loolu mooy yitte yitte ak yëngu bokkul du benn moo tax mag ñi sopp yitte waaw ndax dafa aju ci ruux waaw wante yëngu moom dafa aju ci tendance yi rek waaw bu ko defee kenn dootul dégg sama turandoo ku soppoon yitte la am na benn bayt bu mu daan faral di wax parce que bayt bu ko neexoon la mooy lahu himamun la muntaha li kibaariha wa himmatuhu sughra ajallu min ad-dahr sama turandoo ne balaa sopp kilifa ba te kilifa ga amee yitte yoo xam ni ya ca rëy kenn mënu ko natt waaye ba ca gën a tuuti not na jamono loolu mooy yitte waaye ka jooyoon hamamtu kooku du yitte kooku tendance la hamamtu walam afaal wa kittu wa laytani taraktu ala Uthmana tabki halailu kooku du yitte parce que sidna Uthman li mu defal yonent bi yépp ñuy comploter pour rey ko ni la yow yaa koy rey nga bëgg ci mbégu bu ma ko reyee sama famille di ko tiitaroo ba paw mais kooku du yitte alkande la moo tax ba mu sooyee mu jooy jooy yu rëy ni waay waay sama famille ñàkk na bu ma reyoon tey Ousmane ñu di leen ko tagge ba ëllëg pour wax la ni nit lenn rekk ko jig moo di bàyyi xel xereñu yàlla Sidna Ousmane ku yéeme woon la wallaay ndeysaan xam nga yonent bi mbiram kenn mënu ko wax xam nga xereñu yàlla tax mu fàtteloo famiyam pour ñu jàngal ko te mi ngi bokk ci famille yi nga xam ni seen yitte moo daan jël seen doom yóbbu ci école chrétien yi walla ci école juif yi pour ñu di ko informer te kenn ku ci ëpp yonent bi famille amul waaye fàtte nañ ko jàngal lu tax parce que jiwu wi ñu tudde alquran suuf sañu koy ji
dafa war a nekk suuf su vierge, benn jiwu waru ci jiitu. waaw yàlla jàngal na ko 20 at ak benn moom rekk. te bu ñu mënoon wax ni dafa soxor ak moom, dinañu wax ni dafa soxor ak moom, parce que 20 at ak benn nga topp nit bu bëggee teg tànkam fu dul foofu nga ni ko du foofa te danga koy weer boole ko. ñépp xam ni yedd nañu kilifa gi tey te daf koy nangu, ndax bu ko nanguwul gaañ boppam. mu nekk ci lool. ñeneen ñi ko nangulul dëkk ci di ko lor goo xam ni nit kese mënu ko supporter. alquran ci kawam, yéeféer yi ci kawam, ñi seen doom të dem fekki ko ñoom it ci kawam. bi coono la yonent bi nekk woon ci àdduna. yàlla dogal na itam daan na di loolu may la daan na di fekk benn détail mu jafandu ca balaa bàyyi détail bi dana mujj nekk cëslaay ci civilisation asamaan. parce que civilisation benn rekk la, mooy bi jóge ci kaw asamaan. moo tax kilifa yi wax ci histoire u Bagdad bi wax ni choc des civilisations, seen conseillers yi am xam-xam dañ ko dabaatal ni erreur gënu ko garaaw, parce que benn lam daal du jib te benn civilisation rek moo am, mooy bi jóge kaw asamaan. yi ci des yépp ñoom dabaatal nañu ko ba wax sax parce que boo amee kilifa gu xamul fu àdduna toll bu waxee yow yaay dabaatal la mu wax bala ko waxama toroxal. loolu la, mais choc des civilisations mënul nekk, parce que civilisation benn rekk la te benn lam dal du jub, moo tax mënul nekk. moo tax ñu dabaatal ko wax variété de culture. pexe amul, bu sa kilifa waxee musiba yaa koy suturaal. waaw loolu moo tax daan na fekk benn détail mu jafandu ca détail ba mu xëy civilisation asamaan mën ci sukkandiku. yonent bi daan na ko def. xam nga
dafa am lu ko daan metti te mooy góor gu feebar di saalit